match na ci loolu tam pala ñu ko jël di ko jox ndomb tànk na jaar ci benn commission mu déclaré lim am. Macky suñ ñëwee nag organisé waat ministère yi supprimer li ñuy oyee les directions d' administration générale et de l' équipement ñu génne ko comptabilité bi ñu centraliser ko am benn kuréel boo xam ne ci ministère des finances muy ministère muy direction muy lu nekk ku ci nekk benn dërëm ak benn koppar boo xam ne war nga ko génne nga génne ko ci anam yu leer bopp muy dem ci loxo askan bi nga xam ne loo ci luubal ëllëg ki sigar dinañ ko mën a def. Macky nga jël ñi nga xamee ne ñoo la yërëm votendo ak yow ànd ak ñoom la nga leen digoon te bu leen dig poste encore une fois ma nga koy wax dig leen un programme bo leen di ànd ngeen liggéey ko nga dooleen leen dooleel que numte ci central locale yi nga xam ne moo nekk lu ci mel ni maire yi ak affaire yi ñu dooleel leen ak affaire yi bàyyi yëfi dof yi Ablaye Wade di jéem a def jël ay chef de village di leen jox ay salaire di leen jox ay 4-4 ak yu ñàkk fayda yu niñ ko jël ñu tegi ko fële. Macky nit ñi di fay impôt opportuniste yi nekk ci Sénégal surtout ñi nekk ci wàllu làmb gi classe gasto mbeng geeg classe ñi nga xamee ne mooy affaire yi sëriñ yu ñàkk fayda yi ci lañ nekk fi nekk ni di nax nit ñi yooyu yëpp nga génne ko fi la gestion tabagique et quotidienne du Sénégal nga jël Sénégal yi yore sa yatta yar leen nañ génne affaire yu sëriñ yi ñu jël di kompoboo sëriñ ñi sant ñu leen li ñuy def di dogo dogo di raam di naa fert di tàppale di sàcc alal naan kër diw ak naa bokk sëriñu diw mooy sama sëriñ ak kii mooy sama kente kiw kenn la ci benn sëriñ sant sëriñ Cheikh Mathieu lay santum kenn nga dem sàcc ñëw di mbuboo ne Touba nga nekk santul kenn nga dem jël ay passeport diplomatique luubal ko sonnal ak askan bi ñëw naanu Mourid nga Cheikh Tidiane sant ko kenn Cheikh Tidiane Niass bu Kaolack sant ko kenn Sëñ Mouhamadoul Mansour sant ko kenn waa Thiénaba santuñu kenn waa Ndiassane santuñu ko kenn nañ jël seen ñàkk église bi nañ ko jël def ko royukaay Sénégal buñ demee ba naan nañ jël église bi muy ceeb bi muy ñey acte woo ci lawansil ñu ne nañ leen jël def leen royukaay war nañu xoolaat suñu bopp labbe bi li mu wax leer la faralul kenn consensus démocratique moo fi am nañ leen jël bàyyi sàcc bi bàyyi ger bi église bi soxlawu kenn ñëw fi di indi dërëm wala kenn ñëw fi di indi kenn nañ delluwaat ci loolu dërëmu politicien yi na ko kër sëriñ yi jël suur ko gedd ko tifaaxam àll lu sàcc la moomuñu ko ministre bu ñëw raam-raam yi dog-dog yi ñëw indi la ay milliards yu dul jeex te joxuñ ko askan bi ne ko mu jël ko mu telloowaat ko askan bi gàmmu lañ fay ñëw wala ay màggal toog xaftaan yi ñu sol sax dañ koo sàcc ñëw toog fa di wax nañ leen leen jàngal delloowaat leen ci xaalis bi nañ fàttaliku Seydina Omar royukaay la danaan toog bu guddi mu génn dugg ci biir askan bi am na benn jour dafa dajeeg benn jigéen moom Seydina Omar te en ce moment ci maqaama président moo nekkoon amirul muminin ci maqaamu président de la république wala sax lu ko ëpp ci la taxawal di dox di def rondam ci guddi gi comme ni police yi di ronde dajeeg benn ndaw su sonn mu ne ko yow xanaa Omar yëgul li ko bu ne ko Omar kenn da koo faale Omar boppam rek la taw Seydina Omar mooy wax ak moom mu xas ko xas ko xasa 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 wax wax ko mauvaise gestion bi am ñu ñëw doole yi sonne sonn ko Seydina Omar dafa rus ba am gàcce bàyyi fa ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekkoon ay bàyyi taxam ànd ak moom mu jël dàllam moom ci boppam dem sëfal ko ay ñam sëfal ko lu nekk indil ko lu nekk nekkoon nag lii dangaa bugg suma xëyee ma wax ko Omar mu ne man faalewuma man daal na sama kër gi ak yi fi ma fekk Omar xëy ci la koo keroog bàyyi taxam yépp ku ci nekk lu mu la dénkoon ca baytil maal ba mu jóge fa mu lentu lu dërëm bu nekk nañ la ko jox ak ni nga war a def ne leen cudluwaat leen ci nga xam ne ñoom ñooy wuy ñàkk yi ñoom ñooy nekk pi wuy néew ci doole sëriñ si rôle boobu lañ war a joué waa église bi rôle boobu lañ war a joué politicien bu ñëwati ci yéen ngeen yedd leen ne leen jubal leen tegeen bàyyi sàcc bi te yërëm askan bi ndaxte askan bi rek ci boppam seen dërëm yi ñuy jël seen addi yi ñuy jël ci su gàmmu joteeg su Touba joteeg lu mu tuddeeg ñu jël seen alal yi dajale dërëm yooyu ñoo ko liggéey ñu ci bëri ñoo ko liggéey am na ñu ko ci liggéeyu waaye kenn mënu fee toog di ko seetantal waaye nag mën nañ jàpp ne ñooñu dañoo am seen ndogu teel ko ñëw ne am leen ñooñu mën nañ ko jël mais sa alalu état boo xam ne dañ koo sàcc nañ leen ci jël ñu découragé leen ñu yar leen ñu yar kër yi yar xale yi yar nit ñi
Sénégal buñ toggé ba ay Ousmane Niap ak ay goor jigéen ak ay guuy nak ku ci nek taxaw ci télé bi di mbubbo lim tor di ko rafetlo di génn ci ay journaux ñu gis jigéen ak jigéen lënkanté ñu gis goor ak goor lënkanté doyna war amna nation yo xamné loolu mo leen tardal tay té yalla dafa wacc mbugal mu nek mbugal mu taru mu jël ko tek ko ci ñew yalla ci yalla musal Sénégal Sénégal ñu bax ñi fi tegg dañu la ñu bax ñi ci lu bax lañu tété ñu bon ñi nak nañ fexé ñoom bañ bax comme ñu baxoon ñooñu ba tok ci maqama biñ tok wala sax ñu nuru ñu dul lañ nañ bayyi xel bu bax diwo fi jaaroon mo fi ñaan kié fi ñaanoon c'est très beau mais problème bi moy que nañ doon ñaané ci anam bañ doon ñaané ñun aussi nañ koor koor ñu ba tok ci anam bobu ak ci maqama bobu diko ñaané yalla mu ñu jël sellum mu ñu jël nguur gi mu jël ko yërom ko bu Macky Sall bo jëlé pouvoir ñu lay ñaan ultime bi di ñëw wala muy jëgi balé di ñëw wala bës boko mu ñu jël amna ay xéti politiciens yo xamné ci Sénégal il faut les éviter systématiquement dañ leen wara éliminer du cursus politique sénégalais naxté nafaq lañ yo xamné jangaluñ askan bi histoire bi amone demb duñ leen jangal histoire bi nga xamné mo fi amone barki demb té duñ leen yedd ci li nga xamné mom mo nek la ñun il faut les éliminer systématiquement ñu bloquer ça c'est accès aux médias ñu wax nation bi ci tour politique ak ci tour démocratie mu ci mel ku ci mel ñom professeur Badar Thiam ak nit ñoo ñep nañ leen jël génération bu ñu fatal leen ci walu politique nak duñ ay réew kay buñ togué ba tok ci dëkk bi ñu tok tay Sénégal ak ñu metté ku melni professeur Badar Thiam ci lamagnam diko ngab nan candidat bu fi kenté ak yoy ki diw ko ko kenté ak yoy Macky Sall la nit la rek bu fi ñëwé nekkul suñu bay nekkul suñu ndey nekkul dara yalla mo dogal mom mo uppalé ay voix Sénégal ñepp aussi tam gëm yalla ñeu and ak mom diaspora bi jëm gëm yalla and ak mom fi nekk ni tay ñeu pour diko dimbali ci xex li nga xamné moy corruption bi nga xamné moy Abdoulaye Wade troisième sur le plan international na nga assainir sous région bi surtout le problème de la Gambie nan ko régler yone fa un ambassadeur militaire bu am doole do fa yobbu sax un ambassadeur rek yam ci da ngay créer li ñu waxat un haut commissariat bu dëgër yobbu fa benn ambassadeur nga yobbu fa benn chargé d'affaires li ñu oyé DCM ci anglais nga yobbu fa ki nga xamné mo chargé des affaires militaires ak chargé des affaires culturelles ñu fa yobbu ñep 6 personnels diplomatiques bi nekk ci top bi yépp nañ nekk ay militaires de carrière yu am toole ñu xamné nañ nekk des généraux d'armée ñu dugënté fénkolonté ak nguur ya jamm bi jaar ak mom ci diplomatie génné ko réew mo mulé dimbali doomu askanu Gambia bi nga xamné ñu ngi dëkk ci diaspora bi ta sonu nañ ñu génné fa ki nga xamné moy wundu bi di say say bi di badolo bi di yaa jamm nga sécuriser frontière dugg ci benn logique dynamique bu nga xamé né moy la nga xamé né moy ECOWAS muy CEDEAO waxon nañ ko accord de la libre circulation des biens et des personnes muy di freedom of movement and goods ñu dalu wacc par mëna jënd fi di jaayante ji fele nga am ci sa liberté bop ak ci sa ciobare bop doko ma def nga bayyi xel ci dëkk bu melni Mauritanie sécuriser frontière dem fa yone fa tamit un personnel diplomatique de taille ba pare jël ni nga ko defé Gambie édit diplomatique bi nga jël fa def fa des militaires fermes de carrière am ñu bëri dañ koy ragal parce que dañuy fondé 5 militaires vont se préparer en conséquence à partir de l'étranger pour défendre le pays bu ko ragal mo gën Guinée-Bissau idem gis nga zone triangulaire bobu boko sécuriser wul ak soko deful Macky le Sénégal sera ingouvernable nak ñi nga xamné moy rebelle Casamance au Sénégal il faut ñu waxanté ak ñoom dëgg ide ñu jox lan sen indépendance ñu demé indépendant nit ñi noppalu tayi nañ ci xex bi tayi nañ ci sonni bi ci guerre bi wala ñu éliminer lan systématiquement amul 3 poids 3 mesures muso ko dégg fan amul 2 poids 2 mesures dañ la affaire la ci digg bi lañuy xaar ide dañ leen di jox sen indépendance ñu firi ñun ñu am jamm
wala li ñuy def té nga xamné mom lañu wara def moy c'est ex ñu ex ñu génné rébellion bi systématiquement après avoir détecté ñu gatch tok ba final rébellion ma leen doon dundal c'est vrai que ya leen dundal mais lor nga sénégal lor nga askan bi après avoir dissous fi joggé dañ ko wara yobbu tribunal international porte ko plainte ba paré makki nak ñu fexel ba ñi nga xamé né ñoo jël ndombo tank sénégal ci fukki at ak juroom yi wessu include yourself commencer ci yow ñen taxaw ngeen wax ñu li ngeen fi defoon ku ci jëlul deureum wala ngi jël fi xaaliss bo xamné dang ko aki moto momoko ne dimbali ñu billahi wa rasuli nga deloko ñu ciag na interest yi nga xamné am ko ko ci nga fay ko wala su ngeewot fay ko wala ñu nangu sa ay bien suñ ko deful puniruñu jangale wuñu ma samba su jogete dina ko def ma demba su jogete dina ko def te li la sénégal soxlaatu nous voulons un pays qui ira de l'avant dañ bëgg dëkk bo xamné da fay jëm ci kanam dëkk bu dëgër ci walu démocratie dëkk bu dëgër ci walu diplomatie dëkk bu dëgër ci walu li ñuy oyé échange yi nga xamné mom moy dem bitim rek moy jëndante bi ak jaayante bi ñu am un pays moderne ñu am une nation moderne ñu à la tête d'un pays bu am ay nit ñu civilisé ay nit ñu jang ay nit ñu yar ay nit ñu teggin ñu bayyi baado li jël jox leen réew commerçants au Sénégal yi nañ fay impôt citoyens Sénégal yi nañ fay impôt secteur privé bi nañ fay impôt jaakatu mbedd yi nañ fay impôt ñu bayyi la prolifération clandestine et anarchique des cantines pour des raisons d'impôt ñu moderniser votre ville dëkk bu melni mbour salté na dëkk bu melni mbour salté na dafa melni mbour ñi fa nekk amuñu sens wala amduñu ak seen ay salo marché bo xamné so fa démé wéñ yi ak mbaliti ñu ëpp marchandise ñu ëpp nit ñi marché castor non la mel marché tilé non la mel marché sandaga non la mel suma ay mbokk ñi dëkk lu sénégal solo ni li lañ leen indi lon ci ayouba sti di lañ ñaanal action jam seen mbokk seen xarit mohammed souleyman bu fi ci sénégambia info ci las vegas nevada.